ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV si topp ki ngeen way di abonné bu baax ginnaaw patriote yi topp gi ñu doon topp kookee di président Ousmane Sonko mën na rek mbégteek bànneex jamono ji moom la ñu amee rek ginnaaw ñii rek ginnaaw ba ñu seetee kookee di président Ousmane Sonko moo xam Dame Mbodj la wala Guy Marius Sagna ba si docteur Cheikh Tidiane Dièye ñoom ñëpp rek ba ñu seetee Ousmane Sonko ba ñu génn yenn yi kàddu rek la ñu biral benn la moo di nag fekk nañ kookee di président Ousmane Sonko si forme bu baax nag mu nekk si jàmm bu baax a baax moom kookee di président Ousmane Sonko ndax situation yéen yaakaaroon na moom la nekkee yooyu yëpp rek dara nekkiwu sa mi ngi si jàmm bu baax nag waaye di continuer li nga xamante ne seen rek moo di ay visitam comme ni mu ko doon defee moom kookee di président Ousmane Sonko ba tey rek ku si seete rek moom it wax na la ba tey tey jii rek la gën a nekk rek li doon li nga xamante ne si na moo di candidature ndax ni Ousmane Sonko gëmee na ba tey noonu la doon candidat si élection yi ñu dëgmal 2024 ndax patriote yi noonu lañ gëmee na ba tey kookee di président Ousmane Sonko noonu la nekkee candidat ba tey élection yi ñu dëgmal 2024 ginnaaw naam moo ko gëm naam patriote yëpp rek ñoom bokk nañ gëm loolu comme naka Dame Mbodj waxee ndax ñu si bëri doona jàppoon ne ginnaaw ba Ousmane Sonko waxee na rek Bassirou Diomaye Faye pare ne leen ko ñu si bëri doona jàppoon na rek mooy seen plan B mais kookee di Dame Mbodj xam leen Ousmane Sonko nee na Bassirou Diomaye Faye nekkul benn plan B.